Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. uxalbukaahu ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samaawaati. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amali seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 mi nam dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi ñu ngi jëm ci jëmmoo ju seetlu ju yiw ju tedd ji ngeen di jàkkaar lool ci photo bi muy wuyoo ci turu Serigne Djily Lo moom Serigne Cheikh Lo moom Serigne Dame Abdourahmane Lo mu soxna Jóob Mbàkke bintu Xaadim Rasool jëmm ji lañu wax ne daf fee bàyyi ko man bi ma déggee xabaar bi dama ko boole woon ci xabaar yi wérul rek yi nga xam ne day am noonu yenn saa yi du wér ci laa ko boole woon waaye ma yëg ne yàlla ñëw na ak ab dogalam moo tax ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla na yàlla defal ko njéggal ak yërmande te tàbbal ko àjjane firdawsi ku baax ku yiw ku yaatu ku xam boppam ku xam fi mu bokk ku yor jikko ju rafet jikkoy njub jikkoy dëggu jikkoy sell jikkoy sutura ak kersa yooyu yépp ak yi nga xam ne tudduma ko mi ngi ci jëmm ju tedd ci noonu nga ko gisee nga xam ne boo ko gisee rek li nga koy njëkk a ëmbal mooy da ngay ëmb ni nit ku yiw la waaye di nga daal di xam ne kii boo xamul ci moom dara xam ne fu sell fu baax la bàyyi ko suriyatan tayyibatan tu jaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu bokk ci ñoo xamante ni tamit ku teel xam boppam la li ñuy wax jaar ci ngone jaarut ci ngone jaarut ci ngone moom jaarut ci ngone doon koo xamante ni su ma nee jaarut ci ngone mooy yi gone baaxoo aada woo def mooy nekk ci lu leerut wala nekk ci loo xamante ni lu ñuy tere la wala lu ñuy sib yooyu yëpp mosoo ko cee gis naka la jóg rek bi mu xàmmee rek ne coow aw ci yoon wi yoon woo di yoonu siraatal mustaqim fekk nag ay maamam yëpp wommatu wu jëm foofa ak ay waajuram mu topp ci seen ginnaaw di leen roy doon koo xamante ni tamit mosoo koo gis mukk ci mboosoor wala loo xamante ni mosoo koo gis fenn foo xamante ni day rus ne nit fekk ko fa rawatina ku baax fu mu jóg di fa dem rek kuy jokk mbokk la kuy dundal wëllëre la kuy xeeñtu mbirum sëñ Tuubaa la doon sët bu bëggoon sëñ Tuubaa nag te doon ko liggéey li tamit doonoon koo xamante ni ku amoon ak cofeel ci taalibe sëñ Tuubaa yi la koo xamante ni taalibe sëñ Tuubaa yi mësu leen a jàppe lu dut lim jàppe boppam rek la jàpp kum ci tànne mi ngi lay dimbali yaatal la ci boppam ba nga ñeme ko te ku fegu lay tamit koo xamante ni ay waxam bariwut boo ko gisee muy ree ju sell lay ree joo xamante ni muuñ rek la ni maamam yi daan ree yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jàngale ko ci taarix doo ko dégg mukk mu xaxataay ca kaw doon ko juba jub ba mel ni ab meetar nag doon ko juba jub jàng li doomu soxna di jàng mooy xam-xamub diine xamaale adduna yi tamit ndax génn na te Seydina Omar dana wax ne lastu bil xabdi wal xabdu la yasdaxu nii du ma trian waaye trian mënumaa nax waaye génn na ndax xam lu ko war la rafet jikko xam boppam sell yiw yi nekk ci moom yépp ku ko bëgg a wax sax mën naa am loolu ñuy wax cat sax mën laa jiitu waaye yàlla bu mu ko jiitu ci bàmmeelam yàlla na ko fa yàlla ubbil bàmmeelam
mu wettalikoo fa ay maamam yu baax yi diggante Sëriñ Tuubaa ak sëñ Daam Abdourahmane Lo. yal na yàlla dolli ko ay yiw ak i ngëneel. doon na koo xamante xamoon na li ko taxoon a ñëw ci àdduna mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, waaye ko xamoon boppam la nag. nit mën nay jaamu yàlla xam ne jaamu yàlla ko indi ci boppam, waaye jaamu yàlla ci sa jëmm ba ku la gis bëgg la, ku la gis wekk la, respecté ñëpp, ëmbal ñëpp tamit aw yiw, du xaawi sutura mukk. ku mënoon a denc secret la, ku mënoon a denc secret la, ku mënoon a waxtaan wu yiw la, waxtaan wu am njariñ boo xamante ni boo bàyyi ko ci jataayam. ku mënoon teral gan lay tamit, ku ko fekk këram ku mënoon sonn ci gan ak teral la, ak wormaal la, ak suturaal la, dugal la ci biiram ba nga def ne daf laa denc foo xamante ni denc la foo xamante ni boo fa jógee rek yaa fa jógeel sa bopp. waaye fa muy denc boppam di wormaal boppam di suturaal boppam fa lay denc askor. jaxas ko nag mbokk yépp. bërki démb gaawu bi dellu seegut laa ko gis ci màggaluk Baay Galas Mbàkke moom sëriñ Abdul Fatah. ñi ngi ko koy jaale bu baax. koo xamante ni fu itte yem, fu fulle yem fa lay yem. bu dikkee it doonut ku daan ñedd aw xew wala muy doon koo xamante ni ku kii la, waaye fu mu dikkee rek dox lay farata delluwaat na. doonu woon tamit koo xamante ni day latteel boppam, foo ko gis rek xamal ne itte ju ñor ju far moo ko tax a jóg. doonoon ko doyloo woon tamit li maamam am, nekkul woon di fërëx wala ngay dugg kuy lijjanti wala ngay mën a dugg ak a génn moo la ko dàq, moo la ko gën a xam. waaye lu sëriñ bi mu amut rek soxlawu ko woon, da ko seexlu woon. lu mu amut woon ciw ñaqami tamit daanaka bëggu ko woon. mu taxoon muy génn, bu ko neexoon toog ni ñëpp di toogee di dugg ak a génn, waaye seexlu woon na loolu. ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne ci coobareem ci léppam xam naa xër gi nit ñi amoon ci moom ak bëgg gi la sunu borom tabaraka wa taala moom mi ni ko joxoon rek jëlaat ko. ñu ngi ciy sant yàlla bu baax nag, sant goo xamante ni li ko waroon lépp def na ko. yàlla na mottalee ak ndawam, yàlla na féexloo ji àjjanay firdawsi, yàlla na wettiloo alxuraan ji nga xam ne maamam da cee nekkoon dund ko doon ci jàng ak a jàngal. yàlla na fa wettalikoo alxuraan, yàlla na wettalikoo xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne it da ko daan wettalikoo di ko durus. yàlla na nekk ca diggante àjjanay firdawsi, ca diggante ñaari maamam yu tedd yu baax yooyu nga xam ne fi la daraje maam yem, muy sëñ Daam Abdourahmane Lo ak Seexul Xadim. yàlla na fa bokkatu te nekk fa firi fa ci seen wet. la des ci tarbiyam ak ab liggéeyam yàlla na ko liggéey la Sëriñ Tuubaa foofu ba sëriñ bi di ko fa gërëm. rafet nañ njort lool ci demin wi, ndax koo xamante ni guddi ajjuma nga dem ñu denc la ci ajjuma ji, loolu njort lu rafet lu ànd ak yàqin sax lañ ciy am. koo xamante ni bàyyi na fii tamit bàyyi na fi loo xamante ni exemple la. ku bëgg a jaar ca yoon wa toppal aw yoonam. Sëñ Tuubaa seere woon na ci maamam sëñ Daam Abdourahmane Lo de ku topp ay tànkam da nga dem àjjana, ku joggi ay tànkam nit ñi di joggi tànk yi. sëriñ bi ne leen waxuma leen lool de ku aw fi mu aw àjjana nga jëm. moom nag ba mu jógee ba léegi foofu la aw, yal na yàlla tàbbal ko àjjanay firdawsi. ñu ngi koy jaale mboolem umma islam bi, di ko jaale njabootuk sëñ Daam Abdourahmane Lo, waaye di ko jaale njabootuk sëriñ Tuubaa gépp di ko jaale tamit sëriñ Xalil moom mi nga xam ne rakkam la woon tam nawloo woon ko tanu xaritoo woon ba meloon ni ay seex. ñu ngi ko koy jaale bu baax. di ko jaale sëñ Murtala Lo moom sëriñ Lamin Lo ak mbooleem njabootuk sëñ Musaa bàyyiwunu kenn. ñun de wax di yàlla xamante gi taxul woon sax mu xuuse lool wala mu kii, waaye ku nu ëmbaloon cofeel la. ñun ñii ñu ëmbaloon ko cofeel gu yoo xamante ni gu jéggi dayo la, te bëggoon na lool ñuy jaxasoo ñu koy fekke ak di ñëw ci moom, ndax aw yiwum nu ëmbal ak yërmande jum nu ëmbal. waaye nag ñu ngi ñaan yàlla tàbbal ko àjjana firdawsi. lees ca mën a wax daal bariwul, deme na ci demin woo xamante ni wax da yàlla xol yëpp a tooy wax da yàlla. yal na ko yàlla teeru barkeb Sëriñ Tuubaa, yal na taseeg ram moom Seexul Xadim. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yal na nu yàlla may wérug diine te may nu wérug yaram
te may nu wërsëg wu yaatu te may nu mujj gu rafet barakatu Seexul Xadim. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.